Madina yonen sallallahu alayhi wa sallam imam Jabel way qawmin jafaw nabiyan bi ardin te ma yonen waay bu leen tay waay ali farudi baabu wasiba ya rasulallah ye ma bëgg yonen ke tëdd ca Madina tey jii ma di la way man way ko imam Jabel id abal fiilu maata saa'ibal fiil wala ñan faw la ijaa wax leen wasaka id abal fiilu maata saa'ibal fiil wala yan faw la ijaa wasakaaw tey ma wayonen fi ngeen ma indee moo baax tey la altine altine la yonent bi judd altine lañu xar xol ba altine la yàlla wàcce ci moom alxuraan altine la dug la gàddaay ba muy gàddaay di génn Màkka altine la dugg Madina altine la feebar altine la ko yàlla yónni altine la takk soxna altine la feebar altine la faatu altine la ma waa académie Ramadan woo may way yonent bi wa samaxna bi ma nuhibbu wa qad yas ma inda daruratil muxalaw bëgg yonen sallallahu alayhi wa sallam kullu fadlin fil aalamiin fa min fadl li nabi isti'aara fudala wa bi saahibi xaatami الأنبياء الله علينا ربي عوضنا ختام مولانا وبصاحبه خاتم الأنبياء مثلني وابنور علينا ربي عوضنا ختام ربوع شمال مولانا وبصاحبه خاتم الأنبياء جنبا ومنور علينا ربي عوضنا ختام مولانا إن الربوع بشارتي ومالتي وربيع قلبي ويا خير شيعان مولانا وبصاحبه خاتم الأنبياء فمنور علينا في حسن ختام مولانا والدمع إذ بعدت ربوعنا يا
مولانا معابلي لو حصت علما لم تلم العدل مثلي لم يكن بعرام مولانا مرعى الفؤاد قطعت شوقي والهوى ألما ووجدا يا لطوله يا مولانا مرعى الفؤاد قطعت شوقي مولانا يا غاديا أجد فلني لخي يا غاديا سيد الحاج مالك لنا يا غاديا أجد فلني لخي يا دفلني لخي يا غاديا يا جروي يا جركا يا غاديا صادم سلعا وسلعا جيرتي بصلامه وبصاحبي خاتم الأنبياء والنور علينا بحسن ختام مولانا فاربع على مجنون ليلى إن لي أندويا ما أبل سقامي وبصاحب خاتم الأنبياء علينا رب حسن ختام مولانا لا عيب فيهم غير أن جموعهم سم العداة صعود كل إدام وبصاحب خاتم الأنبياء مولانا وهم النجوم
مقتدي بسمائي أدر الدجى منهم جلاء ظلام وبصاحب أتى بخاتم الأنبياء علينا ربي خذ ختام موضوعنا مسكانا أطلع قد أتى فوز لنا والكفر في كفر بدا وسيداني وبصاحب أتى بخاتم الأنبياء عزيز مباي مومك جنگل علينا ربي خذ ختام أني دفلني لخي أوقا وأوفى خطبنا وإمامنا وذرا وعهدا من جميع الأنام وبصاحب أتى بخاتم الأنبياء عزيز مباي مومك جنگل علينا خذ ختام مالكنا وبخيلي جلب الورى ولمن أجاب نيل خير المنام خيري جلب الورى محمد الأمين هو سرنا هو نورنا هو مجدنا وهو المشفع عند يوم الحساب هو سرنا هو نورنا هو مجدنا مصطفى وهو المشفع عند يوم الحساب مولانا يا منتهى الآمال يا رب الورى إني أتيتك لا بذنب أثامي ويلا ويلا يا منتهى واو آمالي يا رب الورى إني أتيتك لابسا بأزام مولانا ثم الصلاة مع السلام تبارك يا أمداد دوري على شفيع الأنام ثم صلاة مع السلام تبارك يا على شفيع الأنام مولانا والآل وصحب الكرام جميعهم ما لا برق أو بدور الظلام والآل وصحب الكرام جميعهم مولانا ما لا برق واو أو بدور الظلام مولانا ما لا برق بدور ظلام لسان واو لا برق واو أو بدور Mama udah ya ibu
waay ala barxun ndeysaan aw budu Seydi Laaji Malik Maodo yaay borom baax ala barxun waaw wax leen Seydi Laaji Malik Maodo yaay borom baax def leen ni ala barxun waaye xanaa bëgg leen Seydi Hadji aw Malik budu Seydi Laaji Malik dëgg yaay borom baax ala barxun waaw budu Seydi Laaji Malik Maodo yaay borom baax ala barxun waaw aw budu Seydi Laaji Malik dëgg maam yaay borom baax ala barxun aw budu Seydi Laaji Malik dëgg yow yaay borom baax ala barxun waaw aw budu Sëñ Babacar Mansour yaay général bi mala barxun aw budu Seydi Laaji Malik dëgg yow yaay borom baax ala barxun def leen ni aw budu na ma ñëpp ñaanal ma di ko gàmmul ba dee mala barxun aw budu ma di ko gàmmul ba dee na ma ñëpp ñaanal lool mala barxun Seydou Nourou aw budu zala Cheikh Omar Fouti Tall mala barxun aw budu bala Cheikh Omar Fouti Tall mala barxun waaw aw budu Cheikh Omar Tall maami Cerno Bachir Tall mala barxun aw budu bala maami Cerno Bachir Tall way leen waay mala barxun waaw aw budu Cheikh Omar Tall imaami Cerno Bachir Tall mala barxun aw budu Cheikh Omar Tall yaay maami Cerno Bachir Tall mala barxun waaw aw budu Cerno Bachir Tall baayu Saafura Tall mala barxun waaw Cerno Bachir Tall baayu Saafura Tall mala barxun aw budu woyaguma nag woy ayca mu ngoog merci beaucoup El Hadj Sam Mboup kontaan nañu jërëjëf ci nit ñu tijjilee guddi gi comme d'habitude rek saa yoo ñëwee xol yëpp daal di tooy xol yëpp daal di féex mu mel ni comme ni ma ko waxee tout le temps Imam Jabel ñoom fexe nañu ba xam na la ñuy dugalee Seydina Mohamed ci xolu sénégalais yi fexe nañu ba ni ñuy dugalee Aboul Abbas ci xolu sénégalais yi waaye rawatina nag fexe ba dugal gën a dugalaat Mame Maodo ci xolu sénégalais yi en tout cas kontaan nañu lool Sam yàlla na yàlla fayal ñu la ci li nga xamante ne moom nga ñu tijjilee yàlla na yàlla gën a wéral baat bi kontaan nañu lool macha allah mu mel ni message yi bëri na nuyoo yi bëri na waaye nous sommes lundi et quand on dit lundi ce sera une académie n'est-ce pas Imam Jabel barakallah Sam yal na ko yàlla fay yal na ko yàlla sàmm yal na yàlla bàyyi ko baatam ñépp ko sopp ngir yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakallahu bég nañu kontaan nañu xol yi fees na li nga feesalee xol yi bàyyi nañ la ak yonent bi te yonent bay lépp yàlla na la yàlla taxaw yàlla na la yàlla sàmm ngi jaay Seydina Muhammad léegi nag dañuy dugg ci waxtaan bi ak le professeur insha allahu taala professeur waaw Sam ubbi na bunt bi ubbi na xol yi ñu dugg nag ci lim doom def sax ci di fàttali gars yi ci kanam tuuti deuxième partie dina ànd ak Mara Fall Mara Fall te Haj Mara yëgal ne sax Mara yegsi na xam naa di ngeen gis léegi bi muy yegsi mu ngi noonu yéen a ngi seen noonu Mara Fall di yéeg mu ngi noonu yegsi incha allah le temps que ñu defal ko tey sultaan di ko baax mu daal di toog waaw tey bi ma doon naan dafa bokk la tey yi may jënd waaw tey bi mooy ban mooy sultaan mooy saafin salsalul bahrul amini
xam naa di nga ci ñëw après. di ci ñëw incha allah incha allahu taala sultaanu salaatin. wallahi sultaanu salaatin. mu ngoog merci beaucoup yéen a ngi seen noonu seen soppe seen xarit Oustaz Mara Fall moo yegg si noonu ah. ah mooy woote. ah. Muxtaaru. président directeur général. allo salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. Thierno Seydou yàgg mbokk yi nga toogal maa ngi jégalu de bëgguma woon dugg. waaw bismillah. waaye xam nga doomu adama dafa yor xel te xel day fattu. dëgg la. te ñu ngi nuyu Sénégal yëpp ak waa plateau bi ak ñu ñuy seetaan. jërëjëf Ndiaye. barki démb ñëw naa ci plateau bi en direct. yàlla dogal ni bi may tëdd ñu nekk ci télé bi. waaw. sama xel dafa fattu ci ñaari jëmm. ñoo xam ne ku ci nekk. yaa ngi am foo taxawee foo xam ni. dëgg la. keneen ku dul yow rek nga ko woon ci télé bi. te ci ci njëkk mooy oustaz al imam Jabel Kouaté moomu toog. dëgg la ndeysaan jarul ndax Jabel. wallahi ndeysaan moom Sénégal yëpp xam nañu Jabelu Malikia la. wallahi wallahi moom ci nag particulier bu mu am. dëgg la. ñëpp di ko bëggee nag. wallahi Muxtaar. mu doon sama soppeeku xol. doon sama xarit doon sama waxandoo. wallahi doon ci ñi nga xam ne ñoom la ñu njëkk ciblé. dëgg la. bu ñuy jël télé bi pour ñu ñëw taxawu. dëgg la. dëgg la. drapeau Mame Seydi Hadji Malick. radiyallahu anhu. kon oustaz Jabel fu ñu tuddee asatisa yi rek. wallahi. bu newul ci kanam kenn waru ko ciy jiitu lii Cheikh Tidiane Kébé yor tey. dëgg la. yàlla ak mbaaxam. ak vision moo tax. ñu jël ko jox ko Cheikh Ahmed Tidiane Kébé. waaye ci moom moomu la nekkoon du chef discret. waaye xolam bu rafet. ak yaatalam. ak vision bu sori te leer. moo tax mu ne man kat li may liggéey. ñu ko booleeg jiite li gën a metti. dëgg la. am naa yaakaar ni Cheikh Ahmed Tidiane Kébé mii bi ñu ko joxee. alhamdulilah. lañ ci bëgg ci réussite ak ndam dina am. incha allah alhamdulilah. loolu nag kon bu amee day mel ni moom mooy jëmmi Cheikh Tidiane Kébé ci biir. wallahi Ndiaye. waaye noonu la ñuy sante ki nga xam ne tey moo jëmmal maam kër Borom Touba. di Cheikh Omar Sylla. Sylla wallahi. moom liggéeyam moom kenn nattable wu ko ci Sénégal. dëgg la. moom touche bu particulier la amal indi ci chaîne bi. alhamdulilah. lii nag laa faayoon sama xel barki démb. te jàpp naa ne por bu ma leen amel la. lépp mat na lépp. ma ne woon nag damay bàyyi ba oustaz Jabel ñëw toog. ma defee ko ci kanamam. alhamdulilah. jéggalu ko nag ndax bu ma sañoon moom ñëpp laay boolandoo ci benn wallahi yow yaay waaye man ca maa yow. nii la ko yàlla bëggee. jazakumullahu xeyran. waaw sama soppe xol boobu it di sàmm bopp ngeen dolli ma ko ñaanal yàlla. incha allah. waaw ngeen bégaleel ma ko sama maa ngi ñaan téléspectateurs yëpp. waaw. ku ci nekk na nga yónnee sa contribution ñu jàppale Sam. kon ndigal jib na waaw. ndax ñu Sam affiché produit ko Seydi Hadji Malick la. incha allah. waaw Sam moom kuy défendre Seydi Hadji Malick partout à travers dans le monde. incha allah. naka ñoom ñëpp di defee waa kër Mame Moussa Ale waa kër Mbaye Donde. jërëjëf. naka suñu mbokk yëpp di defee noonu la ko taxawee. jërëjëf Ndiaye. kon nag ñu ngi leen di sant. di leen jégalu nag ci kàddu yi. ndax maa ngi bëgg bari wax nag ci télé bi tamit bëgguma loolu maa ngi jégalu bu baax. déedéet lépp rafet. Mara Fall daal mu lay yóbbantu nuyoo. mais Mara ne ko moom dafa maa bàyyi mooy sama xarit sama partenaire waaye nag ne ko. moom bàyyi na ma ne te man dama ko bëgg lool. ndeysaan jërëjëf. waaw ne ko ñu ngi kontaan Sénégal yëpp namoon nañu seen duo moom ak Sam. dëgg la waaw. waaw ndax Mara Fall ak Sam il faut que ñu xam ni it ñoom ñi lancé académie Ramadan ci la ñu bokk. wallaay ñoom la de. waaw ñun Cheikhouna Tidiane bu Sam ak génn Mara Fall. waaw benn la. man gëm naa ni dootuñu gaaw a defati bu neexee noonu. déedéet loolu kay benn la. yal na yàlla sàmm leen yàlla doon leen fatfoo doon leen tabul. amiin. waaw surtout nag yàlla boole leen lafal cat. amiin en tout cas daal ngeen xam ni àddina yëpp Malikia TV la ñuy topp. wallahi la chak. sànq laa jógee RTS fekk le DG Pape Alé Niang woo ma ñu toog biram lu yàgg di waxtaan. ndeysaan. mais mu magnifié nag liggéey bu rafet bi ngeen di def. alhamdulilah. ci professionnalisme ci lu rafet. ci loo xam dafa ànd ak lu innovation boo xam ni bis bu nekk day gën a yees. alhamdulilah. waaw moo tax yàlla taxawu leen. amiin. sàmm la yow Seydou macha allah Seydou yàlla la fan la cat yàlla sàmm. amiin Ndiaye. kii dëgg yi xaw a bari rek mais yaa ngi ñëpp. tabaarakallah. merci beaucoup jërëjëf. jërëjëf. yàlla fay merci beaucoup yal na yàlla fay. ataaya ji nag ataayam jooju bu desee mu may ma ci. mu may la ci incha allah mu lay pédé imam. wallaahi d'accord jërëjëf. tabaarakallah. jërëjëf merci beaucoup le PDG El Hadj Makhtar Ndiaye moo doon indiwaat ay kàddu yu nuyoo rek kàddu yu cant comme barki dem bi mu fi jaaree ndeysaan
xam naa li yëpp mbaax la rek waaye xam naa ne ba nga nuyoo yeneen oustaz yi nekk rek su nuyoo professeur rek nuyu na ñëpp wallaay ndeysaan wallaahi tabarakallah baax la rek jërëjëf ay ca imam kon ñu ànd ak professeur tey yaa ngi dugg ci zikr effectivement lan nga ñu ci andil maa maanaa zikr ak ci dimension bi nga ko jëlee avant tout ñu jàll Chérif Sidi Mahmoud ak Tijani waaw démb ñu ngi ko fi wax di sëtu Cheikh na Tijani Chérif rabbi sëñ Pape Makhtar démb ñoo yendu conférence bi ma doon def moo ko présidé mi ngi leeral rek ni ci veille bi envoyé na ko message ci WhatsApp ndeysaan wallahi ndeysaan wax ci lu bare bari ndeysaan nee na da daan wax ni moom Chérif Sidi Mahmoud ak Tijani bi génn àdduna nee na Alaaji Abdu la gën a bëgg ka baayam bi ko jur moom macha allah di sëtu Cheikh na Tijani kon ñu ngi koy jàll àdduna bi yëpp ndeysaan professeur ak dikr zikr salaamaaleykum imam ma nuyuwaat deuxième am fois na benn ay question nag yu wadd déjà te dara xewagul te dara xewagul waaw waaw baax na bu ci xajee man mi sax am na ay question rek gars yi moom waaw xam yu naa ñëw ne voilà waaw bu léegi ci xajee rek incha allah léegi su fi xajee waaw ñu bismillah tontu ko bu xajul jël waxtaan dañuy dem voilà waxtaanal rek je dis que jeudi dinaa ñëwaat jeudi de man maa ngi ànd ak yow jeudi jeudi ñu leen ñëw man je viens les lundis et les jeudis jeex na voilà incha allah incha allah yeneen yi parce xaalis que al c'est islam il noté. faut ñu ko indiwaat ko fii c'est noté incha allah bismillah maa ngi sant borom bi azza wa jalla bu baax a baax waaw Sam tam li ñu wax ci moom nañu affiché numéro waaw mu ngoog moom moo affiché leen ñu numéro bi Voilà. pour barkeelu yi dama bëggoon pour Sam Sam incha ci allah guddi gi 1 million 1 million waaw ci barke yonent bi sallallahu te alayhi nag wa maa sallam ngi jógee ci yonent bi bër ci démb naam ku teral Sam yàlla billaahi ci barke Seydina Muhammad sallallahu barke alayhi wa Alaaji Abdu suma sëriñ yàlla dina la teral waaw 1 million laa bëgg Mu ngoog. Sam ci guddi yi Babacar Kassé ak Pape Malick Mbaye ñu ngi lay yóbbante ay nuyoo Sam nee na ñoom daanu nañu leer ba pare bismillah ayca Voilà. bismillah professeur donc ñu santaat borom bi subhanahu wa taala imam comme ni ko imam waxee gi soj bi moom dafa Soj bi de. ñëpp a soj waaw dafa mel ni ñëpp a soj waaw ñëpp a soj ñëpp a soj ma soj waaw ñëpp a soj ma soj maa ngi nuyu le PDG Alhaji Makhtar Dëgg la. ci ndokkeel li mu def bëggee wallaahi di ko ñaanal bu baax a incha baax allah di rafetlu keroog dugg bi mu dugg si woon keroog ci premier jour bi Sam jërëjëf ci way yi imam la béy ñuy wax ak zikr naam xam nga zikr dafa nekk lu essentiel ci doomu aadama moom zikr moom zikr moo tax tarixa yi am yëpp am nañ ko amul tarixa bu amul zikr tarixatu tijaaniya nag daf ci am particularité xususiya moo tax tey ñu bëgg a wax zikr bi taalibe cheikh bi buy zikr ci awraad yi nga xamante ni mi ngi ci tarixa bi ban jeexital lay am ci moom ba pare ak ban jeexital lay am ci pénc mi parce que nit ki dina werd di zikr ba pare moom yëg na ni mi ngi zikr mais amul jeexital ci moom di nga gis koo xam ne dina dem ci wasifa génn peut-être wala mu toog moom kese def lazima mais après du am jàpp na en fait boo xoolee avant muy jël wird ak bi mu jëlee wird benn la amul changement ci moom amul différence te pourtant mi ngi def zikr exact kon foofu lu jar a jàngat la y a problème am na problème am na problème ci moom la wala ci zikr bi exactement ci moom la wala ci zikr bi te zikr